Seck wuy si na def nii Badara Gadiaga def tey Ablaye Wade Macky Sall wuy si na def nii Badara Gadiaga def tey Macky Sall nekk fi Ousmane Sonko di wuy si ñu xañ ko lii yéen presse bi suñuy wax garant de la démocratie yéen la dégg naa fi nag lu ne liberté d'opinion diw wax nañu jàpp ko Abou Diallo luñ ko jàppee mu ngi fii taxaw sànq xam na liñ ko jàppee Omar Sow luñ ko jàppee te pourtant dañ leen a bàyyi bi ñu xamee ne Omar Sow réccu na li mu doon wax dañ koo bàyyi. liberté d'opinion nag comme ni ko Bouba Ndour bi muy séq ak Petit Mouhamed lam ko wax liberté d'opinion du la neex def parce que sama opinion la sama xalaat mais liberté la waruma taxaw jàkkaarloog nit yegg ci ne ko sa baay nii lay sëyeeg sa wayjur nit ñëpp xam nañu ku nekk sa baay la jóg waaye am na noo koy waxee nekkatul liberté d'opinion fii nag dama bëgg yéen ñëpp ngeen wax kan lañ salfaañe àqam ak yelleefam amul kenn kuñ lay woo ne avocat am dégluwu ko amul bi ñu gisee injustice doon am ci réew mi xam nañu ko lii nag ñii di wax ni yëpp que muy Thierno Bocoum wala muy Badara Gadiaga mi wala muy keneen ak keneen ak keneen ak keneen li Sonko am lante ak yoon ba jaar fi mu jaar ku fa jaar tax ba réew mi dañ ko nekk nekkul lu neex waay def liberté dafa ànd ak responsabilité suñ ne ma bañal nañ kenn avocat am déglu ko wala dem nañ woowi kenn këyir ko wala woo nañ nit képp ñu jël lii police mënoon naa jël grenade sànni ko comme ni mu daan amee bu njëkk amul yéen a ngi nii di jël seen ay caméra ak seen quiétude maa ngi taxaw nii ci biir ay opposant te dara du xew xam nga lu tax dara du xew parce que dama xam ne justice moo fi am képp fuy wax rek na wax li Badara Gadiaga wax rek Badara Gadiaga maa ngi dégg ñu naan kii yee ko song non non Amadou Ba dafa wax ñëw li nga xam ne moom la wax lu xamut tuddul turam moom moo ne ko góor du gaaral egg ca la muy wax yegg ci ne ko sa premier emploi yaa ngi ko amee fii kooko tontu ko la mu koy tontu góor gi njugo caam bu bete bete jot na bagam démb mbaa yëwoon ngeen ko loolu mooy jom mbir mi du saaga wala wax waxi ñàkk kersa tey jii bu leen wóoroon ne ñun liñ daan jël di ko dénoncé muy suñu ay ressources yu ñu dilapidé Arona Coumba Ndoffène Diouf barki démb wax na leen ko Sénégal li ñu fi defagun ëppul 6 000 milliards te alors que Macky Sall def na fi 24 000 milliards yu mu leb ana 18 yi la ñuy laaj du Badara moo doon laaj ana xaalis bi boobu la ñuy laaj lii yëpp nag Macky Sall moo nekk ci ginnaaw Macky Sall moo yor jukkoom yu sew yoo xam ne moo def pression ci ay député yi taxawoon assemblée seedeel na ñëpp baax na gongo El Malick li mu liggéey mucc na ayib ba ñëpp wax mu taxawaat sëkkatal leen ñu taxawaat ay bis tege ci une semaine ñu taxawaat weddi li ñu waxoon yëpp ñoom ñoo taxaw lii il est plus fort que TFM wala Youssou Ndour wala keneen ak keneen wax nañ ko Badara Gadiaga fayuñ ko am na ci ñoo xam ne bu leen ceebaluñ ko lu tax ñu teg ko fa fii nag damay wax ne Ousmane Sonko moom la yàlla jox responsabilité influence bi mu am ci Sénégal li ko bëgg yàlla nag nu say may toll ni sa responsabilité toll bu xoolee ba réew mi yàqu maa ko waxaat ko fii du ko jik jarul di jéem a rafetal ay ñu naan la démocrato wala nangam l'essentiel bu ñu wote taxaas mu jëm wet waa Pastef def ko ñu baleen wala waa APR def ñu di leen topp di moment ko mi ngi demee noonu wax na leen ko barki démb sama njaboot man maa wax ne na yoon def liggéeyam mooy lii Mame Matar Gueye bu taxawee di défendre ay jikko yu rafet dégg li Badara Gadiaga wax mu taxaw di parparloo ban dëkk la ñu nekk lii nag mooy li Thione Seck waxoon rek xërëmkat yi taxawee leen ne ma leen di seen dañoo dajaloo ba wanente ba ku nekk xam kan mooy kan laa nag Sénégal a ngi doog a neex askan wi lenn képp la ñu mën a sanctionné mooy ñu bañ koo liggéey buñ ko liggéeyee teg réew mi ci dëgg 2050 dañ koy weesu di woy jërëjëf. nekkoon réaction Saa Wolof ñu jël Abdou Karim Gueye Abdou Karim Xrum Xax mu mi nga xam ne ñëw na bu fekkee mënuñu ko am rek.